ngeen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen canal YouTube tey ñu ñëw bëgg a waxtaanee Aline Sitoé Diatta gën koo xam ci Jeanne d'Arc d'Afrique wala sax bu ma neexee ma ne la dame de Cabrousse nekk jigéen bu am dayoo et aussi mu nekk jigéen boo xam ne ku ñu ràññee leen ci xeex wàllum colonialisme précisément ci jamono yi nga xam ne tubaab bi ñoo fi dominé woon nootoon dëkk bi di Casamance en gros Sénégal. moom Aline Sitoé Diatta bokk na ci taarixu réew mi marqué na ci histoire Sénégal ci seen njàmbarte ak seen fierté bi nga xam ne am nañu ko ci seen dëkk ak taxaw gi ñu taxaw xeex li nga xam ne mooy ak nooteel. jubluwaayu vidéo bi nag mooy que pour wan jeunesse bi rawatina xale yu jigéen yi ne leen fii ci Sénégal am na ay jigéen yu am valeur jigéen yu mat royukaay sëkk. moom Aline Sitoé Diatta donte dundam gàtt na loolu mais dundam gi yëpp daf koo xeexal Casamance pour génn leen ci góomu njàpp. moom Aline Sitoé Diatta moo ngi juddu dans les années 1920 ci dëkk bii di Cabrousse doom ci Assane Lo ak Silicia Diatta. dëkk boobu di Cabrousse nag mi ngi nekk ci sud Sénégal maanaam Casamance. aussi nekk gox boo xamante ne ñi ëpp ñu fay dund ay joolaa lañ et aussi bokk ci AOF maanaam Afrique occidentale française. moom Aline Sitoé Diatta dafa teel a ñàkk waajuram bu góor mu nekkoon lu metti trop ci moom. loolu moom Aline Sitoé Diatta ci liñ ko dénkee benn nijaayam bu ñuy wax Elebale Diatta. naa ne nijaayam boobu di Elebale Diatta lépp lu nekk ci Aline Sitoé Diatta rek moo ko def ci moom. mais moom Aline Sitoé Diatta bi mu gën a nekk tout tànk ci la quitté village am dem Ziguinchor pour liggéey en tant que docker. loolu di fësal ak njàmbaarteem en tant que jigéen. waaye liggéey boobu nekkoon na lu metti loolu ci moom ci noonu moom Aline Sitoé Diatta bu mu am lu toll ci 18 ans maanaam fukki at ak juróom-ñett ci la décidé dem Dakar pour liggéey en tant que mbindaan. continuer toog foofu di liggéey ba ci atum 1941. même année boobu moom Aline Sitoé Diatta am lu ko feeñu ci ay nelaw maanaam ci ay gént di ko wax naan ko dangaa war a dellusiwaat Casamance. pour moom Aline Sitoé Diatta moo war a nekk ki jiite ki organiser xeex bi nga xam ne war nañ kaa xeex ak tubaab bi. ngalawaa ñëwal libérer Casamance libérer Sénégal mais bu fekkee ne toog nga Dakar nanguwoo ñëw dana am lu metti lu lay dal. au début moom Aline Sitoé Diatta daf ko jàppe woon ab gént rek mais ba benn bis moom Aline Sitoé Diatta dafa yeewu rek cër yëpp bañ maanaam dafa paralysé ci diiru ñeenti fan ci noonu xelam dem ci la ko gént ga waxoon après ci lañ ko yóbbee ci dëkk bii di Casamance. mais li gën a yéeme ci mbir bi mooy moom Aline Sitoé Diatta bu mu yeggee Casamance automatiquement dafa jotaat wér-gu-yaramam mel ne dara mosu ko woon a jot. noonu moom Aline Sitoé Diatta ci la comprendre que ne moom dundam mooy yewi askanam sauver askanam ci guumu njaameel sauver askanam ci nooteel bi nga xam ne tubaab bi noot na leen ko. noonu ci la engagé pour libérer askanam maanaam Casamance. engagement bi yépp daf ko daan defee xel ak stratégie. moom Aline Sitoé Diatta li mu njëkk a def mooy que waxtaan ak askanam di leeral di leen tàggat moralement et psychologiquement. noonu moom Aline Sitoé Diatta ci la créer benn mouvement pour xeex injustice bi nga xam ne tubaab yi teg nañ ko ci kaw doomi Casamance yi. li mu njëkk a def moom Aline Sitoé Diatta mooy que tere bépp doomu Casamance ngir muy bañ a fay impôt bi nga xam ne tubaab bi tegoon na ko ci kaw doomu Casamance. et aussi ñu arrêté mbayum gerte bi nga xam ne tubaab bi moo leen ko imposé te concentré wu ci mbayum ceeb bi nga xam ne moom la seen maam daan bay. taxul mu yem foofu ndax moom Aline Sitoé Diatta dafa ne bépp doomu Casamance da lànk ba tëdd ci naaj bi bañ a dugg ci armée coloniale française. muy benn ñaareel ba mooy ñu boycotté bépp culture boo xam ne tubaab bi indi nañ ko fi ngir lan doomu Casamance mën a garder valeur am ak garder aada ak cosaanam. waaye xeex boobu jaraloon ko moom Aline Sitoé Diatta muy wër bépp village boo xam ne situé wu na ci Casamance pour woo leen ci xeex bi nga xam ne doomu Casamance yépp la concerné. doomu Casamance yépp mën a jàmbaarloo ak tubaab bi. li nekkoon yéene Aline Sitoé Diatta mooy delloosiwaat aada ak cosaan bu Casamance. moom Aline Sitoé Diatta depuis tubaab bi ñëw fi dafa seetlu ne aada ak cosaan dafa
tàmbalee dañ ci doomu Casamance yi di tàmbalee adapté wu ci culture tubaab bi di dem moom Aline Sitoé Diatta tàmbalee am succès doomu Casamance yépp jox ko cër teg ko fu kawe ñépp respecté ko et aussi ci jamono yooyu moom Aline Sitoé Diatta tàmbale woon na di am xam-xam ci wàllum mystique. xam nañu ne moom Aline Sitoé Diatta daana dimbale ay nit ñu bari ci xam-xam boobu mu amoon. par exemple bu taw bi masaana yeex moom Aline Sitoé Diatta am na yenn ñaan yu mu daan def rek da daan taw. wala aussi ñoo xam ne dañoo am ay feebar yu metti moom Aline Sitoé Diatta bu leen masaana ñaanal rek dañuy wér. noonu réputation di gën di yokku message am di gën di law askanu Casamance di gis seen bopp affaire am di gën a baax. ci noonu moom Aline Sitoé Diatta nekk ab reine maanaam la reine du Casamance en gros buur bu jigéen la woon. lii di gën a dem mouvement wam di gën di yaatu. ci noonu nag ci la administration armée coloniale tàmbalee di am njàqare ci Aline Sitoé Diatta ak mouvement wam dem ba administration armée coloniale française considéré Aline Sitoé Diatta comme jigéen bu dangereuse pour ñoom. tant que moo ngi fi moom Aline Sitoé Diatta seen intérêt day xel di menacé wu foofee sa Casamance. noonu ci la ko administration coloniale française jàppee comme rebelle. situation yooyu nag ci la soldat français yi ñëwee dëkkam ngir jàpp ko mais fekkuñ ko fa. ci noonu nag ci leen tiiree ci kaw waa dëkkam ba rey fa kenn ku jigéen. bi nga xam ne moom Aline Sitoé Diatta ñëw na ba yëg xibaar boobu moom Aline Sitoé Diatta dafa jéppal boppam tubaab bi parce que nee na du nangu askanam di dee moom miy dund. xam na ne bu deful loolu tubaab bi dana rey waa dëkkam ba ñu jeex. ci noonee ci la ko tubaab bi jàppee ak boroom këram tombé plus précisément ci weeru mai ci atum 1943. noonu ñu jugé ko tëj ko condamné ko déportation maanaam dañu koy tëj ba noppi génne ko réew mi. moom Aline Sitoé Diatta tëj nañ ko fii Sénégal tëj ko Gambie ak Mali. sax suñu jigéen bu jàmbaar boobu di Aline Sitoé Diatta ci biir kaso bi la ñàkkee bakkanam. ñàkk bakkanam nag dans les situations très difficiles ndax daana feebar kenn du ko faj daana bëgg lekk kenn daana ko jox mu lekk. te mi ngi ñàkkee bakkanam ci kaso bu Tombouctou nekk plus précisément ca Mali. moom Aline Sitoé Diatta bu muy génn àdduna mu ngi amoon lu toll ci 24 ans maanaam ñaar fukki at ak ñeent demee ndaw loolu. te ànd ak loolu yépp bind na turam ci histoire ci taarixu Sénégal. bokk na ci jigéen yi ñuy sagoo jigéen yi ëpp dayoo fii ci Sénégal. waxaat sama mbokk jigéen ñi rek bu fekkee bëgg ngeen ñu leen inspiré bëgg ngeen ay royukaay bëgg ngeen ay idole am na ci réew mi ba mat sëkk. gars yi egsi nañ ci fin vidéo bi bu fekkee ne abonné go maa lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. bu fekkee bu nga xam histoire Bassirou Diomaye Faye le nouveau président de la République maa lay bàyyi lien bi ci suufu description bi.